فحافظوا رحمكم الله على هذه الخيرات وعضوا بالنواجذ قبل الفوات فتح الله لكل خير بصيرتنا وبصيرتكم وطهر من كل شر سريرتنا وسريرتكم آمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. mbokki jullit yi noo ngi dellu di sant yàlla sunu borom bu baax moom sunu borom mi nga xam ne ci yërmandeem ju yaatu ji ci lañu ëmbe ñun ñépp mu daj ñu kàpp. xam ngeen yërmande sunu borom kenn ku ne rek egsi na ci yow, waxuma la doomi aadama yi waaye lépp luy dund rek yërmande sunu borom egsi na ci yow. foo làmb rek daj ko, foo geestu gis ko. mbokk yi ñoo ngi dellu sant sunu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ba waxtu wu ne mu ñuy indil ay jamono yu baax yu barkeel yu gën yoo xam ne loo ci jaamu yàlla sunu borom dala koy fulal. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy jaamam bi nga xam ne mooy ku musta jàng te ëpp xam-xam ñépp, raw ñépp, nekk ki nga xam ne moom la wóolu dénk ko mbootam yónni ko ci mboolem mbindeef yi ngir yërëm leen. gannaaw loolu nag mbokki jullit yi na ngeen maase ci tuub dellu jëm ci sunu borom laata ngeen génn àdduna di ñëw. te mbokk yi na ngeen gaawantu njëkkante jëf-jëf yu baax yi jamono yi ngeen amee jot bala ngeen a dem ba du ngeen amati jotam. mbokk yi na ngeen maase ci jokk li nga xam ne moo dox seen digg ak seen borom te loolu mooy jëf lim leen tere, lim leen digal te bàyyi lim leen tere. matal kóllëreem su ngeen ko defee rek da ngeen texe. mbokk yi na ngeen maase ci sàkk sarax su ngeen bëggee seeni wërsëg di dolliku waxtu wu ne na ngeen fonk sàkk sarax, bokk na ci li gën a gaaw ci dolli wërsëg. mbokk yi su ngeen bëggee mucc te aaru te sangewu ba seenum ñag dara du ko bët na ngeen maase ji digle lu baax. lépp loo gis ne lu baax la te nga am ca baat te soo ko digle ga am njariñ na nga ko digle. sudul bi ji aw ay wu gën a mag ndigal loolee. loolu lu mat a def la. di tere itam ab safaan fu ngeen ko gisee su ngeen ko defee da ngeen am ndimbalu sunu borom. xam ngeen ne digle lu baax ak tere lu bon moom dafa bokk ci yi nga xam ne dafa am solo lool ci nit ki mu di ko bàyyi xel waxtu wu ne di ko jéem, ndax mooy defar adduna ak alaaxira. te gis ngeen ci alxuraan muy nettali nit woo xam ne la leen alak mooy dawuñ terente lu bon. kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp koo xam ne gis na ci yéen ab safaan lu ñu sib lu baaxul na ko dindi ci loxoom. su ko munta dindi ci loxoom mu dindi ko ci aw làmmiñam wax ca ba mu deñ. dafa bëgg na ci jëf ba mu deñ wala mu wax ca ba mu deñ. su ko mënul nag mu dindi ko ci ab xolam te loolu nee na mooy ngëm gi gën a doyadi. mbokk yi na ngeen xam ne bokk na ci màndargay xellu dëgg-dëgg sori këru àdduna gi nga xam ne ay wor rekk la làmboo. képp ko xellu da ngay dëgmal alaaxira te dëddu àdduna bañ koo def muy sa yitte. ndax xam ngeen ne àdduna niñ koy waxee rek dañuy wax ne àdduna moom lépp lu mu la may rek ci ab xaritam la ko nangoo. te bokk na ci màndargam xellu itam
muy di tuub waxtu wu ne di waajal këru ëllëg gi nga xam ne du jeex mukk day sax dakk wuuteeg àdduna mi nga xam ne diir bu gàtt lay doon. mbokk yi bokk na ci màndargam xellu itam mooy yóbbalu waajal tëraayu bàmmeel ndax xam ngeen tëraayu bàmmeel lu yàgg la loo xam ne gis ngeen ñu bari ñu tëdd ci bàmmeel yi ay at yu baree bare yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ba fi mu ne ñu nga fay tëdd. loolu lu mat a waajal la di xaar bis penc te bis penc boobu ñuy négandiku mel na ne yàgg na lool ci ñoom waaye sunu borom lu jege la ci moom innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba. mbokk yi bokk na ci màndarga xellu itam di xaroo di waajal li nga xam ne mooy bis bi ñuy dekkal doomu aadama yépp yi faatu woon. mbokk yi nga la bu leen sàggan mukk ci wàllug yàlla sunu borom di xeer ci àdduna sàggane wàllug sunu borom lu ëpp a def la. sunu borom wàcceel nañu alxuraan xamal nañu lu ci nekk rëddal ñu yoon wi ba mu leer naññ te loolu da koo def rek ngir bëgg xam goo xam ne xamuk teg bët lay doon ñi nga xam ne nekk nañ ci dëgg ak ñi nekk ci lu dul dëgg. wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al-azaabu summa laa tunsaruun wattabihu ma unsila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al-azaabu wattabihu ahsana ma unsila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al-azaabu baghtatan wa antum laa tash'uruun an taqula nafsun yaa hasrati ala ma faradtu fi janbillahi wa in kuntu la min as-saaxiriin aw taqula law anna allaha hadaani la kuntu min al-muttaqiin aw taqula xiina tara al-azaaba law anna lii karratan fa akuuna min al-muhsiniin balaa qad jaatka aayaati fa kazzabta biha wastakbarta wa kunta min al-kaafiriin sadaqallaahu al-aziim. foofu alxuraan dafi wax ne na ngeen tuub dellu seen borom balay mbugal a ñëw moo xam ne da leen di bett te su boobaa kenn du leen ca dimbule te booba bakkan dana taxaw wax ne man de réccu naa lool li ma sàgganoon ci wàllug yàlla sunu borom ak di saboote lépp luñ mu wax ci kimtaani sunu borom yi rek duma ko nangu di saboote rek di reetaan walla nit di réccu bay wax naan aka neexoon sunu borom gindi ma su ma gindi woon de kon danaa bokk ñi ragal yàlla walla nit di réccu bay wax naan aka neexoon ñu delloowaat ma àdduna ba ma mën a def lu baax. moo tax sëriñ bi wax naan wa arghabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw sooy xatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfahum in xafalu ku faatu li muy njëkk gën a bëgg li muy gën a bëgg mooy ñu delloowaat ko àdduna rek ba mu mën a def lu baax doonte lum néew la sax doonte ascaa la sax. kon mbokk yi na ngeen fexee rafetal ni nga xam ne noonu la sunu borom rafetal jëm ci yéen kenn ku ne suy xool li ko sunu borom defal ngoram du ko war a may luurul rek di jéem a rafetal wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka la alquran wax. sooy xool li la sunu borom defal ci xeeti xéewal doo xam nu mu toll lim rafetal jëm ci yow kenn xamul nu mu toll kenn mënu koo lim wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha waaye soo koy xool rek yow jéem a góorgóorlu kon loo man ci delloo ko njugal donte sax mënoo jot ak xam wa annahu ma zilta za taqsiri fii jën bi ma aleyka min xaqil jalil maanaam fu waxtu wu ne rek sa àq yi ji la war sa digg sama borom moom waxtu wu ne rek danga ciy gàttañ lu waaye mënoo koo jot te mbokk yi na ngeen maasee ci noonu képp koo xam ne noonu sunu borom la te jihaad nag dëgg jihaad ci sunu borom moom mi nga xam ne moo leen tànn xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde leen ay jullit mbokk yi ñu ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom bu baax moom mi nga xam ne moo fenkal leeri wóolu sunu borom ci xol yi ñi nga xam ne soob nañ ko ci jaamam yi di dellu di ko wéetal bu baax sunu borom mu tabe mi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moom mi nga xam ne ci leeram gi ci la sunu borom leerale mboolem tund yeeg xur yeeg xunti yépp ba mu leer naññi. mbokk yi na ngeen xam ne alquranul karim ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk musta deñ di ñu tegtal ne lu baax lépp de soo ko dee wër xamal ne yaa ngi koy fekk ca li ñuy tuddee al inqitaa ilallah wal ihraad an kulli ma siwa mooy dogu rek bàyyi àdduna gental ko te jublu sunu borom te dëddu lépp lu dul moom. loolu ku bëgg lu baax loolu rek ngay def ndax lu baax lépp ci la nekk fa firru ilallah la alquran wax. mbokk yi na ngeen xam ne naka jekk alquran ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta deñ musuñoo deñ di ñu tegtal ne lu baax lépp soo ko dee wër yaa ngi koy fekk ci gaaw njëkkante jëm ci lépp loo xam ne rek sunu borom dañ ci amee ngërëmam. nit ki lépp lu koy may ngërëmul sunu borom rek moo war doon yitteem ndax ngërëmul sunu borom moo gën lépp wa ridwaanu minallaahi akbar. te loolu nag lu baax loolu ñuy njëkkante jëm ci nag bokk na ci li ci gën lii ñuy waajal mbokk yi muy julli. julli na ngeen xam ne lu màgg la mboolem jaamu yàlla gu ñuy def rek ci àdduna rek jullee la gën a màgg. xayrul ibaadaat julli mooy jaamu yàlla gi gën a màgg nañu ko fonk bu baax di ko joxe na mu ware te suñ ci duggee ñu toraxlu féexal sunu xol ci àdduna ak lépp loo xam lu ñuy soxlaal la wali sunu borom te ragal ko te toroxlul ko ba génn ci julli gi suñu ko defee rek mooy tax ñu mën a bànneexu ci leer gi nga xam ne dana fenk ci xolub aji julli ni ko Sëriñ Tuubaa nettalee ci aljawharu nafiis wane leer googu ki koy am mooy kii ragal yàlla ci julli gi allazina qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashiuun sa gëga sigg rek taxul ñuy wax julli day ànd ak toroxlu ak ragal sunu borom soo ko defee rek dana am ay meññat yoo xam ne dana dem ba dana dox sa digg ak wépp ñaawteef sax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar julli googu moo tax ñuy wax. te xam ngeen ne sunu borom ab jaam da koy jege di ko sori li ñuy tudde al qurbu wal bu'd moo tax ngeen dégg sëriñ bi di wax ne bihi sirtu za qurbin wa qad kuntu za na'yi ci moom la mujje di boromuk jege te fekk kat ma nekkoon di boromuk sori. xam naa su waxee ak sori dañ ci mën a dégg rek ne moom xëy na mës a sori sunu borom waaye waxtu wu ne sunu borom ginnaaw lu dul jeex la waxtu wu ne da koy gën di jege gu mu ko gën a jege nag soo ko nattee ca jege ga ko jiitu ak sori lay doon ci moom. xëy na moo tax mu ne bihi sirtu za qurbin wa qad kuntu za na'yi waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ab jaam daal su bëggee xam fan la gën a jege boroomam ba man koo ñaan mu nangul ko rek na xam ne mooy ba mu sujjootee di julli. inna aqraba ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid loolu addis bu wér a wér la wane yonent bi alayhi salaam moo ko wax wane ne kuy julli ba sujjoot foofa say bakkaar yépp dañuy sottiku ci say mbagg di tuuru soo ci ànd ak ragal yàlla jéggul sunu borom loo ko fa ñaan may la ko. moo tax ngay dégg soo sujjee nga allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini fi di wax di ñaan sunu borom ndax waxtu wa da nga koy jege lool soo ci ànd ak toroxlu kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax. te loolu moo waral mboolem ñi ragal yàlla waxtu wu ne ñuy xëy di gontu di dem ci jàkka yi di julli ji. kon mbokk yi yàlla na sunu borom defal yërmandeem na ngeen maase yéen ñëpp ci sàmmonteeg yiw yu baax yii te ngeen xar ci seen tànki tubay laata muy faat. mbokk yi maa ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu ubbil ñu suñu gisi xol ak seeni gisi xol wala suñuy bëti xol ak seeni bëti xol ba ñu mën a gis wépp yiw wu baax ba mën caa jariñu. mbokk yi maa ngi ñaan sunu borom mu laabal suñu biir laabal seen biir ci wépp ay rek ba nu mën a mucc amiin yàlla na sunu borom boole jéggal.